président de la République bu Sénégal ca Chine président Bassirou Diomaye Faye am na fa ay accords yu am solo lu ñu ñuy lebal luy am ci wàllu coopération ak loo xam ni dañu ñu koy may loolu lépp ay jéego yu am solo yoo xam ni président de la République xam le ne bu baax li nga xam ni moo dox ci digganteem ak Chine cër bi ñu jox Sénégal ak li Sénégal mën a bénéficier wu ci boobule coopération président Bassirou Diomaye Faye rafetlu na tukkib nemmeeku ba mu amoon foofee ca Chine te jàpp na ni itam dina doon lu mën a ubbil Sénégal yenn ci ay opportunité ngir ñu am lu ñu tabaxaat lu am solo ci suñu wàllu développement suñu wàllu koom-koom ginnaaw tukki bi waxtaan la séq ak suñuy nattangoo yu RTS moom président de la République du Sénégal pour ngeen xam tukki ga mu def ca Chine ni mu yaakaarloo ak ni mu ci dalale xelu waa Sénégal ñu xew. tukki bi ñu tukki ñëw Chine am nañ ci lu kawe suñu njort ndax gannaaw bi ñu toogee bokk waxtaan ak autorités chinoises yi notamment président Xi Jinping ak yeneen kilifa yi dëkk gi nekk président assemblée populaire nationale bu Chine ay chef d'entreprise gis nañu ne que li ci mën a génne mooy luy gën a ñongal suñu digganteeg Chine te am nañ ay accords yu bari yoo xamante ne signé nañu ko yu laalee ci wàllu mbay mi ci wàllu industrie ci wàllu numérique ci wàllu ndox ci wàllu énergie ak lépp lu laale ci koom-koom gu laal ci géej gi accords yooyu nag ku ne xam na ne njëriñ rek la mën a jural ay dëkk yu mel ne suñu dëkk jëlee nañ fa tamit xéewal goo xam ne président Xi Jinping moo ñu ko xéewale ndax jox na Sénégal lu mat 27 milliards yoo xam ne amul lenn loo xamante ne dañ ko ciy fay te loolu day wane na rek ne suñu digganteeg Chine gën naa ratax li ci tegu tamit mooy bi ñu ñëwee ba def yenn visite yi dem seeti port Qingdao nga xamante ne daanaka lépp dañ ko automatiser ba pare di ci produire courant ci anam yoo xamante ne dañ koy rafetlu ci wàllu climat dem seeta yeneen entreprise gis nañu ne que Chine def na avancé yu am solo yoo xamante ne Sénégal mën na ci jëlee lu bari bari tamit doxalee noonu ndax lu andi koom-koom gu bari la ci biir Chine. weesu Sénégal sax Afrique ci boppam la amal njëriñ lu bari ci li koy suqal fu mu toll nii président Xi Jinping annoncé na ne am na 50 milliards yoo xamante ne jagleel na ko la Afrique pour lépp loo xamante ne dafa laal ay projet de développement kon ni may gisee FOCAC ci Sénégal ak Afrique ak Chine ay njëriñ yu bari la ci wàllu mbay mi ñu ngi fàttaliku ne lépp loo xamante ne dafay suuxat mbay mi di ko gën a moderniser Chine lancé na ci benn initiative muy opportunité yu bari yoo xamante ne nag économie yu mel ni suñu bos nga xamante ne objectif souveraineté alimentaire ak sécurité alimentaire lu ñu amee la mën nañ ko ci jële ci jëflanteeg Chine ci jéego yu mu jot a def ci mbay yeneen initiative tamit am na ndax initiative bi nga xamante ne président Xi Jinping lancé woon na ko te mu tudd la ceinture et la route am na lu bari loo xamante ne jural na ko dëkku Afrique yi ak Sénégal muy ay projet wu tali ak ay autoroute ak ay port yoo xamante ne ci biir Afrique ak Sénégal Chine jot na ko fi def ba laale na tamit ci wàllu industrie yoo xamante ne comme mu nekk industrie manufacturière wala ci wàllu wér-gu-yaram wala ci wàllu énergie renouvelable ay projet yu bari yoo xamante ne dëkku Afrique yu mel ni Sénégal soppe na seen xar kanam Chine def na ko fi. président de la République bu Sénégal président Bassirou Diomaye Faye ci tukkeem bi mu defoon ca Chine dégg ngeen ni mu ko yaatale ci coopération bi mën a juddu diggante Chine ak Sénégal ci wàllu agriculture ci wàllu médecine ci wàllu pêche ci wàllu agriculture wante itam Chine jox nañu lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay milliards ci francs CFA yoo xam ni du bor bu ñu koy fay waaye dañu ko jàppale ci tabax infrastructure ak leneen lu ñu ko mën a jëfandikoo nemeeku na itam port bu am solo foofee ci Chine nga xam ni tout est lépp dañ ko automatisé muy yokkute ko am solo gu Chine def ci wàllu nouvelle technologie wante itam avancement yi nga xam ni Chine am na ko ci àdduna bi war na mën a doon lawtan kuy teqaale réewu Afrique yi président de la République itam wax na itam ci wàllu énergie ak Chine li mu ci développé
nan la mën a dugalee loo xam fii ci Sénégal wax na itam ci wàllu sécurité alimentaire awale ko ci wàllu agriculture ak Chine ni mu ci defee liggéey bu am solo boo xam ni tey royukaay la ci àdduna bi kon bu ñu defee ak moom partenariat dinañu gën a mën a dimbali ci la ñu bëgg ca souveraineté alimentaire doon loo xam ni lu jàppandi lay doon fii ci Sénégal wax na itam ci li nga xam ni mooy la sur la route muy yoon yoo xam ne dafay matale te dajale te ñu mën koo jëfandikoo ci wàllu dem ak dikk doon luy gën a indi fluidité ci wàllu commerce ci réewu Afrique yi Chine am na taxawaay bu am solo bu mu ci bëgg a taxaw loolu lépp di ay meññiteef yu witees na ko ci coopération diggante Sénégal ak Chine kon loolu lee dal na xel lool ci tukkib nemmeeku bi nga xam ni moom la njiitu réewu Sénégal amoon foofee ci Chine muy tukki bu am solo boo xamante ni bii kon waa Sénégal bu jëfandikoo seen alal seen moomeel ak seen roppalaan demal leen cim xew warut a dem rek di tëdd ngir ay vacances waaye dafa dem di liggéey te loolee le président de la République wane ci démarche bi nga xam ni entamé na ko te mu doon lu rafet lool diggante Sénégal ak Chine.